alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah borom téere bi rahimahullah tey li mu indi madda bi mu indi mooy alkala walkila walkula ma nga ca majzuul rajazam ba tey mu dikk ni la ضمنته نبت الكلا بالحفظ مني والكلا فشج قلبي والكلا عمدا ولم يراقبي نينا ضمنته dencal naa ko nabtul kala gàncax goo xamantes ni dana ko dunde alkala mooy gépp gàncax guy sax ci suuf bàyyi ma di ko mën di dunde neena bil xifdi minni ci wattu guma ko wattu wal kila ak garde guma ko garde neena nag moom fa shajja qalbi mu gaañ sama xol shajja jilda rasihi mooy toj na bopp ba def na ko góom shajja qalbi mooy gaañ sama xol rek wal kula ak samay rein kula jamcu kulya la buñ ko waxee ci wàllum nit muy tekki mooy rein yi nga xamante si ni ñoom ñooy segg deret ji ak di génn saw meeg yu mel noonu rein yooyu lañuy wax neena nag moom gaañ na sama xol ak samay rein am dan cig tayef nag walam yuraqibi te bàyyiwu ci xel mu ñëw daan ni la dammantuhu gamuy wax ca bayit bu njëkk bale mooy awdaatuhu dencal naa ko fi mustawdi comme nam dikkee ci alquran moo tax mu indil la ci baat boobu tegtalu waykat ba te ma nga wayam woow ca baxru tawil mu ni wa dammantuhum yawma taqallu li baynihim fuaadun kaibun bil ahibati muliu nena wa dammantuhum gardel naa leen yawma istaqallu bés bañ ne wëran jidam istaqalla bu ko arab waxe istaqalla al qawmu mooy madaw taxalu ñu daal di wéy daal di tukki ba nga xamante ne neen wërañ li baynihim ngir seen tukki boobee fuaadun kaibun mooy xol boo xamante si ni xasin la bu jàq kaib waaye muliun di ku am nammee la kuk cofeel bil ahabati ca soppam yooyee tàqalikoog moom di tukki waaye foofu denc googu mooy dommantuhum moom ngay jàpp mu dikk ni la ne ko amal kala bu ñu fatxa kaaf gi masko maskak tàlli ko fa kullu ma yura min annabati wa asluhu alhamd lépp loo xamante si ni des na ko dunde ci gàncax yi ci li nga xamante si ni mooy sax ci suuf ci ñax ci yi sax ci suuf loolu kala lañ koy wax cosaanam mooy alhamz gi nga xam ne mooy tekki damm mooy tekki ŋàmp bu ne hamadahu shay mooy kasarahu damm na ko ni bàyyi ma di dugale gàncax ci biir kiyam di ko nguruj ji di ko damm ki bañam mu indil la ci kala googu misaal ci bayitu bi nga xam ne waajaan ko wax ci baxru tawil mu ni qata'tu biha armunan tashuqu ala alladi yubsun biha laysa alkala min nabatiha nee na qata'tu biha dog naa arman bu mel noonu mooy nga foo xamante si ni ay montagne la bu ne la armani la mooy bilaadun jabaliya mooy dëkk boo xam ni waa arman mi côté Asie li mu bëgg wax foofu mooy dog na moom nag gott yoo xam ni montagne yi keesele waaw te chuqa boo xam ni dana tar lool waaw ndax la ko nga xamante si ni lay tax muy tar ca moom yóbbu sun biha wow gu foofa wow montagne yooyu waaw dana tar ca nga xamante si ni ala alladi ca nga xamante si ni moo koy
mooy dog montagne yooyu ni montagne yooyu dafa wow te laysa min nabatiha bokkul ci ak gàncaxam alkala lu bàyyi ma di mën a dunde loolu boo ko dogee ak sa bàyyi ma du am lu mu dunde kon bu boobaa benn gàncax boo ko dogee yow it doo fa def gàncax gu nit goo xamante si nii dana sax ci suuf ba nit di ko mën a dunde kala kon lépp loo xamante si nii danañ ko for di ko dundee ci gàncax kala lay tekki bu nee la kila maska ak tàlli suuf li ñuy wax kasara kaaf gi mooy moom jamcu la ci kilaa gi nga xam ne mooy firi alxifd wal riayat wal xiraasa mooy wattu dara sàmm ko ba dara du ko laal arab day faral di wax ni kala allahu fulaanan yàlla wattu na diw ba dara laalu ko ay xafidahu wa raahu wa manaa mooy mu wattu ko garde ko tere ba dara bañ a yegg ci moom bokk na ci waxi yàlla ji mu ni qul man yakla'ukum billayli wannahaar ay man yaxfadukum ku leen di garde waaw kan moo leen di wattu yàlla moom bu leen di bëggee duma ku leen di wattu ci moom waaw man yakla'ukum billayli wannahaari min arrahman mu indi tegtalu baytu waa ji nga xam ne ñu ko way ci baxru kaamil mu ni fa sayri fi kilaatin man taala wala min taala alayya ala al ula wa bihi naudu nee na fa sayri samab dox fi kilaatin nee na mi ngi ci wattu man ka nga xamante si ni taala kawe na koo xamante si ni moom moo ne ki di ma wattu kan lay wattu alayya fay man nag man mi la tëbb ak aar sama kaw ka nga xamante si ni nag aalal ula moo gën a kawe kuy kawe wala luy kawe wa bihi te ci moom tamit naudu lañuy muslu waaw kooka moom ku muy wattu mucc nga kilaa akon mufrad la kilaa mooy jamo bi mooy ay wattu bu ne la kulaa nag masko lonko di dom jamcu kulya la kulya wa hiya min al mazadati al murtaati allati fi asfaliha kulya lim ci namm fii moom mooy seen mbuus yooyu nga xamante si ni ay der la goo xam dañ koy ñaw mu ne la mazada nga xamante si dañ ca mën a def seenu bi yóbbal way laa ñu def ca ndox moo xam dañ ko yóbbaale ci seenu tukki wala bu ñuy dem ca àll ba fa nga xam ni fa la ñuy defee martaa fa ñuy sàmme kooku moom kuliya googu la ci nam mu nga xamante si ni jam'um kulaa la moo taxoon Gaylaan ma nga doon misaal genn mbuus li ñuy wax xirba bam koy melal moom Gaylaan lu mu wax ci baxru basit boobu dani ma balu aynika minha almaau yansakib ka annahu min kulal mafriyatin sarab nee na lu dal aynika say bët wala sa bët min ba xamante ni yansakibu day sotti minha ba woo ci bët boobu almaau am ndox lu dal say bët ba muy jooy rongoo ci du tuuru di sottiku ka annahu mu mel ni moom waaw mu mel ni moom mafriyatun luy sotti la min kula bawoo ci la nga xamante si ni mooy mbuus yooyu nga xam ni dañ lee ay der la yu ne ñaw ak wëñ nga xam dana mën a defum ndox waaye dañ ko ñëw gu xarañe ba dara du ca wadde sarabun muy siit di siitakum ndox mu ni la nag mafriya ci bayitam boobu nga xamante si ni waykat bi wax na ko lim ci namm mooy mafarwa yaani fail la ala wazni fail la bi maana maf'ul waaw fail lañ ko tëgg waaye lañ ci namm mooy mu doon loo xamante si ni maf'ul lay doon waaw doon aji jëf ci kawam
mu ne la mafriya bi maana mahruza loo xam dañ koo ñaw bu la arab ne faraytul qirbata wa nazada mooy xaraztuha ñaw naa li nga xamante si ni mooy mbuus gi wala defukaay gi nga xam ni danañ ci def yóbbal bi mooy xaraztuha ci wàllum luga dañuy wax sarab wala sarib nga xam dana yor ñaari maana min fatxi siin bu ñu fatxa siin gi kaana bi maana al mawdi alladi yashrabu minhu al maa buñ ko fatxa mooy ñawka gi buñ ko ñawee ba pare fi nga xamante si ni fi la ñuy naane foofu booba sarab lañ koy wax nga xam fi la ndox mi jaar di siit mu di mën a yegg ci sa buli nga wala nga mën cee teg sa gémmiñ ji naan waaye buñ ko kasra ni la sarib bi maana seelaanul ma bu boobaa fi nga xamante si ni ndox ma daa bënn mbokk wala ñu ni mbuus ga daa bënn ndox ma di fa siit di fa jaar moo tax dañuy wax yan saribul maau insiraban fa huwa mun sarib ay saail mooy ndox maa ngi siituk siit kon mbuus googu luy siit la di siitakum ndox loolu waxu ñi nga xamante si ni mooy ahlul luga yi ñoo koy wax indil na la ci suuf sax ni la abu amr moom soloo na ñu kasra raagi bu booba asaail mu ne la asmaai ak ibnul arabi ñoom soloo nan li nga xamante si ni bu booba mooy fatxa ko muy sarab almaau nafsuhu alladi yasabu fi lmazadati aljadida likay tabattala mawadia al xurzi nga xam ne mooy ndox mi sottiku ngir nga xamante si ni ngir dagg wala senn xaruk fa nga xamante si ni fala ñëw kaya newoon waaw kon mi ngi baw ci mafriya nag arab bu ko waxee lim ci namm mooy ñaw kaga ak fa muy jaar waaw lim ci namm mooy thuqabatul qirbati wa xuyutuha wala nga ni wa xaytuha mooy fi ñawka gi pousse bi fi mu jaar xam nga pousse bi fa mu jaar day bën ba mooy dooga kii bi dafa dooga mën a jàll wëñ gi foofa nag la ñuy wax almafriya waaye li ngay jàpp ci wax ji yëpp lenn rek la mooy alkala suñ ko waxee mooy gépp gàncax ngoo xamante si ni dana sax ci suuf ñu koy bàyyi ma di ko for di ko dunde wala sax nit di ko for ndax wayam woowu junj gi mel na ni junj na lu mel noonu bu nee la kilaa moom jamu la ci kilaa gi nga xam ne mooy ak wattu dara ba dara laalu ko bu nee la kula moom jamu kulya la lim ci namm fii nag mooy seen mbuus yooyu nga xamante si ni arab ba xawoon na ko xam di ko ñaw boo xamante si ni dana ko ñaw bu xareñe ba man caa def ab yóbbalam wala def ca am ndoxam muy naan buy dem fa buy tukki wa ilaa muy dem ca àll ba di sàmmi yooyu kon madda bi loolu rek lay tekki ci gàttal